dana yéen murid yi saaba yi ñooy seen bàyyi ci diine kon nag dañ leen a war a xam jàng seen dund bañ ñuy wax saaba yi duñu xam kooku mooy kan xam nga loolu kon du la dugg ñaari waaye ki nga xam ne dem nga ba ràññee ko sax ñaari bu ñu ko tuddatee rek dana am lu mu def ci yow loolu moo waral bon daayira Sëñ Muntaxa tànn di def ñii saa bu ñu waxtaanee bind sëñ bu noppee teg ci kenn ci suñu bàyyi tedd yooyu radiyallahu taala anhum xam tuuti ci ak dundam xam aw turam jàpp ko jàpp benn jëf ci jëf yëpp jëfal wala yenn ci dara ji yi ko yàlla may te sam Sëñ Tuubaa defal ñu ci tawfeex wooy seen tur yëpp barkeelu ci def ci tawasul booy jàngati seen tur yooyu nga xam ne kii mooy jiw ma mañ déglu woon keroog loolu dana dimbali leen kon nag ñu ñëw tey ci benn jàmbaar moom itam ci jàmbaar yi rek ju am solo moom itam yoo xam ne doy na ko daraja rek yonent bi ne ne ku ko mere yàlla mere la ku ko bañ yàlla bañ la moom kii ñu bëgg a waxtaane ku néew alal la woon néew daraja waaye àgg na ci yonent bi ne na ngeen roy ci njubug waa ji dégg ko saabu yëpp ne leen kii ak njubam maanaam dafa jub na ngeen roy ci njubam muy koo xam ne lu na daj na ko ci diine bokk ci njëkk a dëkk bokk ci diine ji njëkk a dugg ci diine ji ci la bokk te mboolem nuy daj ci coono rek daj na ko am na itam jàppandal bu yàlla jàppandal ci kuñ teg loo mënul nga weddi ba mu ko defee moom ba defee ne alku na daa ñëw ci yonent bi ne ko alku naa yonent bi ko déedéet alku woo in aado fahud lañ la defoon ba tax nga wax li nga wax buñ ca delloo waxaatal la nga wax te nga ànd ak sëngam kon kooku ay aaya wàcc na ci moom te yàlla may na ko itam jumaa ji ñu njëkk a tabax ci lislaam moom moo ko tabax kon ku am solo la ku bëri ay ngëneel la ku yonent bi ne ku ko mere kum noonoo diw mii yàlla noonoo la waaw ku ko merloo itam yàlla mere la loolu doo mu day na daraja kooku ñuy waxtaan nag mooy ku yonent bi doon wooyee at-tayyibul mutayyab maanaam ku tey la ku tedd la koo xam ne dafa tedd ba noppi ñu teral ko nag boole ci dafa sell ba pare ñu sellal ko loolu mooy unwaanam at-tayyibul mutayyab Ammar ibnu Yasir radiyallahu taala anhu mu ne daxala Ammar ibnu Yasir ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam fi daari Arxam wa huwa yabki bukaan murran takaadu tanxadihu abaratuhu fa saalahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam maa waraaka qaala charrun ya rasulallah maa turidtu xatta niltu minka wa sakartu alihatahum bi xayr fa qaala kayfa tajidu xalbaka qaala mutmainina bil iman qaala fa in haadu laka fa ud lahum wa tilka ruxsatun munihat liman laa yaxdiru ala azabi fi nutqi kalimati lkufri bi sarti itminaani qalbuhu bil imaani wa kaana sababan fiha ma xadasa li Ammar ibnu Yasir wa ummahu wa abihi faqad nazala fi qawli llahi azza wa jalla man kafara billahi min ba'di imaanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imaani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min allahi wa lahum azabun azim. ki ñuy waxtaane mooy Ammar ibnu Yasir radiyallahu anhu mu ne dugg na fekk rasulullah ci kër daaru Arxam ibnu Abi Arxam di jooy jal yu tara jooy yu wex xatt la doon jooy ba tuuti ay rongoñom fatloo ko maanaam day jooy ba rongo ñu dugg ci gémmiñ ba di ko fatloo yonente bi ko waaw lii lan la lu waral jooy yi yow Ammar mu ne ko aw ay wu bon ya rasulullah mu ne ko lu tax mu ne ko bàyyi wuñ ma ludul ba ma la waxee lu ñaaw maanaam saaga naa la yow rasulullah te teyuma ko ndax bañ ko mbugalee ba mbugal ma ëpp ko doole naan ko uskur muhammadin nga suuf tuddal yonent bi wax ci moom lu ñaaw mu lànk ñu koy mbugal ba mu dem ba xelam ba perte conscience mujj na wax lañ ko doon wax loo ba pare tudd seen yàlla ya ci aw yiw loolu nag ba mu ca jógee dafa tiit daw ca yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko alku naa yonent bi ne ko lu tax nga ne alku naa mu ne dama laa wax lu ñaaw gannaaw buñ ma bëggalee ba samam xel dem te tudd seen yàlla ya wax ci ñoom lu baax loolu tax ma jàpp ne alku naa mu ne ko bi ñu koy wax fu sa xol ne mu ne mutma'innan bil iman
wax naa ko de waaye sama làmmiñ ko wax sama xol moom fam nekkoon la nekk mu ne kon fen xaadoo la tafaw bul la defetee lu mel noonu na nga wax la mel ne la nga waxoon du la wàññi dara ndax sa làmmiñ ko wax waaye sa xel ma nga fa nekk fam nekk sa xol ma nga fam nekkoon mu ne moo tax mu ne wa tilka ruxsatun munihat li man la yaxdulu ala azabi fi nutqi kalimatil kufri lii ab xéew ab jàppandal la buñ jàppandal ci yëpp koo xam ne teg nan lu la attanut teg nan la loo attanut ba tax nga wax loo xam ne waroo ko wax ci yàlla yonent bi waaye bi nga koy wax fekk na sa xol kat ma nga fa mu nekkoon moom sa làmmiñ rek moo ko wax nee na xéewal googu mi ngi jaar ci kii ñu waxtaani muy Ammar ibnu Yaasir moo tax suñu borom wàcce aaya ji ne man kafara billahi min ba'di imaanihi képp koo xam ne da nga gëm yàlla bay ba mu noppi dellu weddi ko illa man ukriha waxuma nag ku ñu forcé ku ñu mënant teg la loo attanut waaye bi ngay wax li ngay wax waxat bu mutma'innun bil iman sa xel ba mi ngi dal ci iman waaye ki may wax mooy man saraxa bil kufri sadran ki nga xam ne daa gëmul yàlla ba mu yàgg kenn forcé wu ko mu dellusiwaat weddi yàlla gu wér dugal ko ci xolam ñooñu moom fa alayhim ghadabun min allahi merum yàlla dal na seen kaw wa lahum azabun azim aaya ji Seydina Ammar mii ñu waxtaani moo tax mu wàcc mu ne huy na bu liqat haasihi l ruxsata li sumayata ibnu Ammar radiyallahu anhuma qaalat wallahi ma antiqu bi kalimati l kufri abadan baxda an najjani llahu minhu wastamarrat fi tahammuli l azabi xata faqada almuazibuna laha sabrahum fatahinaha ahaduhum bilharbati fi farjiha faqatalaha wa asbaha bizalika awalu shahidatin fi l ard fi l islam wa asbaha sharful kullu sarf libniha Ammar ibnu Yasir yutlaqu alayhi laqabu ibnu Sumayya wax ji nga xam ne alquran wax na wàcc na wax ko biñ ko wàccee ci Seydina Ammar ibnu Yasir yaayam moom dafa am tawféex ndax jigéen bu baax a ko jur gi ñu wax Sumayya nee na Sumayya bi mu déggee ne am na alquran wàcc na jàppandal ne ku ñuy mbugal ba mbugal ma dara ba attanatoo ko soo waxee liñ lay wax loo itam du la wàññi dara dafa lank ba lank na kaare moom te jigéen la kat mooy yaayu Ammar te Ammar mii moo wax ba dugal ko ci lislaam waaye Ammar def na liñ ko doon sant waaye moom dafa lank ne du ko def nee na wallahi maa antiqu bi kalimatil kufri ba'da iz najjana Allahu minha man ginnaaw yàlla musal na ma ci yëfar du ma ko dellu di ko waxaat mukk wastamarrat fi tahammuli azabi mu sax dakk sax dakk ci yenu mbugal yi ñu koy bigal ñu di ko mbugal ba ga kenn ci ñi ko doon mbugal ñàkk conscience daal di fab benn gobar jaasi jam ko ci pëy mi nee na mu daal di xëy ci loolu nekk awwalu shahidatin kon buñ la nee kan moo njëkk a shahid ci lislaam mooy yaayu Ammar mii ñuy waxtaane moo tax mu mujj am teraangay ñu bàyyi baayam bi ñu ko doon askanele yonent bi di ko askanele yaayam naan ko ibnu Sumayya kon jigéen ñi nañ dégg loolu xam ne jigéen moo njëkk a shahid moom la deretam njëkk a tuuru ci lislaam te mooy yaayu Ammar mii ñu waxtaane zalika saabul maadumul maal wa maadumul jah alladi kaana fi sabxati awail alladina asharu islaama bi makkata maha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam abu bakrin bilal suhaybu hammar yasir sumayya xabaab ibnu arat waqad aslama wa huwa wa suhaybu fi laxsatin wahidatin haysu iltaqaya ala baabi daari arxam ibnu abi arxam wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muxtafiyan fiihi fi awwal al-islam fa daxala sawiyan wa aslama sawiyan kii ñu waxtaane mooy xale bu góor boobu nga xam ne yàlla dogal na mësta am alal maxduumul mal la wa maxduumul jaam mosuñu koo teg fen ndax ay jaam lañu woon mook yaayam ak baayam mu ne moom dafa bokk ci juróom-ñaar ñi nga xam ne ñu njëkk dugg ci lislaam booba yonente baa ngi làqatu mu feeñalagul ab wooteem ci kër Arxam ibnu abi Arxam ñooñu Ababakar Siddiq Bilal Suhaybu Rumi jàngoon nañ ko fi Ammar ibnu Yasir mooy kii ñu waxtaani Yasir baayam ak Sumayya yaayam ak Xabaab ibnu Arat juróom-ñaar ñii ñoo njëkk a dugg ci lislaam booba dugg ci lislaam kenn ñëw ko ndax koo tudd lislaam rek ñu mbugal la waaye moom mii doy na ko daraja rek moom ci juróom-ñaar ñooñu la njëkk ba ci ñu njëkk a dugg ci lislaam booba yonent baa ngi nëbb mu ne moom nag moo ko Suhaybu Rumi mii ñoo jébbaloo ndoo dañoo tase ndoo ci bunt bi duggandoo jébbaloo ndoo ci yonent bi ci benn waxtu
mu ne waxat tawalla banu muxirata ibnu maxsum asaba xammaar wa abihi wa ummihi xasaban laa yutaaxu li basharin ala ihtimalihi li yuradduhum an diinihi lislam walam yakun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yamliku lahum shay'an illa an yaqul sabran ala yasir fa inna maw'idakumul janna. mu ne ngir bani maxsum nag gani muxirata ibnu maxsum ñoom ñoo leen doon bugal ci la Abu Jahlin bokk ku ne gis na ko ci film bi bañ leen di weddiloo seen borom di leen dóor leen mbugal yoo xam ne ay xeet yu tàng jël ak yow leen ci gëleen kii di xëcc jëme nii kii di xëcc jëme nii mel ni kuy bëgg a tàggali seen i cër lépp ñu def leen ko. waaye Seydina Ammar dong nga ci wax li ñu ko doon waxal te Seydina Ammar Sëñ Saam mi ngi wax ne da doon jàngale maanaam du caageen da koo wax ngir ragal wala déedéet yonent bi ak saaba yi ñoo war a tëral diine te bi ñuy tëral diine nag dañuy sóoraale ñi nga xam ne seen ngëm foorul ak ñi seen ngeen foor moo tax moom mu wàcc ñu tëral ci moom sharia boobu nga xam ne kuñ tegloo àttanul ba tax nga wax loo xam ne dafa nuroog weddi yàlla te fekk jubluwoo ko ca kon du la wàññi dara nee na sëñ Tuubaa noonu la defoon ak gaa yi ca bureau Ndar nee na ña ca bureau ba ñëpp lañ leen doon wax loolu li tax ñu wax ko dañoo jàng aaye ji daal di ci àtte seen bopp waaye sëñ Tuubaa moom sañutoon loolu ndax bu ko defoon diine fay ci Sénégal sëñ Sam Mbaye moo wax loolu kon nag diine may na buñ la tegee loo àttanul nga wax lañ lay wax loo te xam ne rek sa xol ko sa làmmiñ ko waaye sa xol ko mu ne kon ngir Banu Maxsum ñoo leen doon mbugal moom Ammaar nii ak baayam ak yaayam mbugal moo xam ne doomu aadama war koo attam ngir génne leen seen diine rek yonent bi jàkkaarloo ni leen di def waaye mënul leen dara lu dul rek waxam ju siiw jam waxoon rek ne sabran ala yasir fa inna maw'idakumul janna xam ne dañuy faatu mu ne waaye muñ leen seen rendez-vous maa ngi yéen ak jullit yëpp mooy biir àjjana noonu la leen bëggale ñoom famille Yasir mu ne wayta makkanu Ammar ibnu Yasir min al hijrati ila al madinati al munawwara wa yalhaqu bi Mus'ab ibnu Umayr wa yatawalla binaa masjidi Quba wa huwa awwalu masjidin ussisa fi l islam ba mu ne yabnihi Ammar ibnu Yasir fi Quba hatta في حي بنو عمرو بن العوف استعدادا لمقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد صليت في هذا المسجد أول جمعة في الإسلام ذلك المسجد الذي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في شأنه من تودع في بيته فأحسن الوضوء ثم أتى مسجد قباء فصلى فيه ركعتين كان له جزاء عمرة aw kama xaala alayhi salaatu wasalaam nee na moom biñ koy dugal ci mbugal yi moom Seydina Ammar ci la ko yàlla defal nag jàppandal ko mu mën a rëcc daal di gàddaay dem Madina te boobu fekk na ku ñuy wax Mus'ab ibn Umayr nga xam ne moom la yoon ci dëkk yëbal Madina muy jàngale islam mu dem fekk ko fa ba mu fa demee itam ci loxoom la yàlla dogal mu tabax masjidu Quba jumaa ji ñu njëkk a tabax ci lislaam moom kii ñu waxtaanee moo ko tabax loolu itam doy na ko daraja mu tabax ko ngir waajal ñëwug yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jumaa jooju itam bi ñu faratalee jumaa fa lañ ko njëkk jullee boobu yonent bi sax demagul waaye Musab bi moo dajale ña fa nekk xam ne faratay jumaa am na mu julli ko kon julli jumaa ji njëkk jullee àjjuma mooy masjidu Quba nee na yàlla dogal na Seydina Ammar ibnu Yasir mii moo ko tabax jumaa jooju yonent bi alayhi salaam wax na ne képp koo xam ne jàpp nga sa kër njàpp mu sell nee na waaxu dem wuti masjidu Quba soo fa jullee ñaar rakka am nga aajday ko umra ji maanaam yoolu ko umra ji am nga ko wa yantasiru Ammar ibnu Yasir rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fil madina hatta isa jaaha wa lam yufariqa lahsatan wa shahida ma huwa mashahida kullaha bad'an bi ghazwati badr summa ghazwatu uhud summa jaat ghazwatu ghandaq wa yaxmilu Ammar ibnu Yasir fi hufrati al-qadda bi jiddin wa asimatin wa yuqatti turaba lixyatahu faraahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa yanfudu turaba an laxyatihi bi yadihi sharif wa yaqulu absir ya Ammar taqtuluka alfi'atu albaaxiyatu wa yaxfasu al asxaaba haza albushra
walakin la ya'lamuna mata tatahaqqaq wa yujahidu Ammar fi diini llahi wa yashhadu ma'a ghazawati wa yashhadu jami'a ghazawati ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la yaxtalifu anhu ghazwatan wahidatan wa yashhadu ma'ahu bay'at ridwan wa yasiru masalan wa qudwatan li ummatin bi qawli nabi sallallahu alayhi wasallam wahtadu bi hadi Ammar dhalika al-huda alladhi kana tasiru Aishata umm al-mu'minin radiyallahu anha ila ba'di alamatihi wa amaratihi bi riwayatiha li hadisi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma khuyyira Ammar ibn Yasir illa ikhtara arshadahuma mu ne ci noonu nag la Seydina Ammar nekk Madina Munawwara gannaaw bu mu tabaxee masjidu Quba ba noppi nee na fa la toog mësta génn Madina ngir ci xaar yonent bi alayhi salaam ngir sopp ko bëgg ko mu ne itam fekk na mbooleem xare yi ànd ko yonent bi mi ngi ko tàmbalee ca Badar ak Uhud ba liñ def xaswatu Xandaq mooy xare bi nga xam ne ci lañ gase woon pax ya nga xam ne moo waroon Madina nee na kenn gënu ko ci war a jàmbaare ca gas ba nii gas kii bi mu ne moo tax moom dafa gas pax yi bi jiddin wa azima maanaam farlu ak dogu ca la doon gasi ca pax yi di gas ba sikkim bépp takk suuf ndeysaan yonent bi xool ko daal di ñëw ak loxoom yu tedd ya di ko fëggal sikkim bi ba suuf sa dañ ba mu ko fëggee ba pare mu ne ko absir ya Ammar bégal yow Ammar taxtulu ko alfiatul baaxiya yow kuréel bu bew baa lay rey loolu di wax joo xam ne ku jàng histoire gannaaw bi ci nga koy xam saaba yi nag biñ déggee yonent bi wax loolu ñu wattu ko jàpp ko waaye nag xamuñu loolu kañ lay am mu ne nag Ammar nekk koo xam ne ku farlu la ci xeex ci diine yàlla ji fekkee it mboolem xare yi rek mësta wuute benn xare bu ñuy def ba fekkee ne bay'atu ridwaan keroog bi ñuy jaayete yonent bi bay'atu ridwaan kon ko moom am na ngërëm mujj itam di misaal ci lépp loo xam ne dañ koy def ci diine ndax yonent bi moo wax seere si mu ne waxtadu bi hadi Ammar mu ne yéen saaba yépp na ngeen jube ci njubug Ammar njubug Ammar boo nga xam ne sayyidatuna Aïcha daana ko jéem a reeral di ko jéem a firi di nettali li yonent bi wax ne mosuñoo tànnaloo sayyidina Ammar ñaari mbir lu dul ba ca gën a jub lay tànn kon ku jub koo xam ne fu mu tànne la gën a jub lay tànn loolu la ko yonent bi seereel wa fi yawmin min ay ayam yaxtalifu Xaalid ibnu Walid maa Ammar ibnu Yasir fa yuxlisa lahu alqawl fa yatrukuhu Ammar wa yashabu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa yalxaqu bihi Xaalid wa yastamiru fi ixlaasi alqawli lahu wa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yasmahu wa yaskut fa baka Ammar wa qaala ya rasulallah alaa taraahu fa rafaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam raxsahu wa qaala man haada Ammar haadahu llah wa man abxada Ammar abxadahu llah fa yaqulu Xaalid ibnu Walid fa xarajtu xalfa Ammar fa ma kaana shay'un ahabbu ilayya min rida Ammar fa axastu wa astarrihi xatta yarda nee na ci noonu la ñuy dem ba bis moom Seydina Ammar mu am werante ak saabu bu ñuy wax Xaalid ibnu Walid bi ñuy wax nag Xaalid ibnu Walid naqari deret lool ci kawam tàngal wax ja ñu werante Seydina Ammar bañ koo topp moom daal di waaxu wutu yonent bi alayhi salaatu salaam nee na Seydina Xaalid topp ko ci kanamu yonent bi di ko wax wax ju tàng ju tar yonent bi waxul dara noppi rek Ammar daal di jooy ne ko yaa Rasulullah da ngaa déggul ki li may wax xanaa yonent bi daal di yëkkati boppam jëmale kaw ne li ma xam daal mooy képp koo xam ne noonu na Ammar man haada Ammaaran haadahullah wa man abxada Ammaaran abxadahullah képp koo xam ne noonu na la wóor ni yàlla noonu na ko képp koo xam ne mere na la wala mu mer loola na la wóor na yàlla mere na ko nee na Xaalid nee na bi ma déggee wax ji damaa daw topp ci ginnaaw Ammar di ko jéggalu amul dara lu ma gën a bëgg lu mu jéggal ma bi ma déggee wax ji yonent ba ma di ko jéggalu ba mu mujj ma jéggal maanaam ma gërëm loo ko ba mu gërëm mu ne waxat kaane ashaabu yaxrisuuna ala ridaa'i Ammar ibnu Yasir bi hilmihim bi haza allazi xaalahu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi sha'nihi bil idaafati ila annahu iza istahsana fi duxuli alayhi xaala izanu lahu marhaman bi tayyibil mutayyib nee na saaba yi bañ déggee wax ji yonent bi wax ne ku merloo Ammar yàlla mere na la ku ko noonu yàlla noonu la ñoom ñëpp dañuy xir ci di ko gërëmloo ak di ko bégloo nee na loolu wax jooñu dégg
yonent bi wax ko ci mbiram moo tax ñu daan ko def ñoom saaba yi rawati loolu sax buñ mësaa ñëw moom Ammar ci buntu kër yonent bi di yëglu danaan bàyyi leen ko mu dugg kooku marhaban bi tayyibul mutayyab loolu tax loolu mooy tiitaram mooy at tayyibul mutayyab maanaam ku teey ku ñu teeyal dafa teddoon ba noppi ñu boole ko teddal ko mu ne wa yantaqilu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila rafiqil a'da wa Hammar hafizun lil hahdi taiban li Abu Bakr as-Siddiq munfisan li awamirihi wa yaxruju li qitali musaylamata al-kazzab alladi iddaha nubuwata wa yastada al-qital faqad kana kasiruna yuhituna bi musaylamata hatta kana ba'du al-muslimina an yafirru min sahati al-mahraka fanada fihim Ammar ibn Yasir ya mahsar al-muslimin amin jannatin tafirrun ana Ammar ibn Yasir halumma ilayya wa yasulu wa yajulu fi bisayfihi wa yatihi darbatu taxtahu usnahu wa tabxa muhallaqatin fi wajhihi bi jildin raqiqatin wala yubali bi zalika wa zalla qatilan hatta kataba allahu annasra lilmuslimin wa qutila musaylamata alkazab sharra qatlatin wa tafarraqa man baxiya min jeyshihi kullun yuridu an yanjuwa bi nafsihi nee na ba bi yonent bi jógee tànn dëkkee jeeg suñu borom nee na Ammar ibnu Yaasir daa mujj topp kóllëre gam fase woon ci jaayanteeg yonent bi képp ku fi nekk xalifa mu topp la ci la topp ci ginnaaw Abu Bakar di xeex guddeeg bëccëg nee na ba bi nga xam ne ku ñuy wax Musaylamatul Kazzab daa woote ne yonent la mooy ki nga xam ne moo doon woote ne moom ab yonent la yonent bi na maandu te xam ne suuf si ñaari xaaj la benn bi moom la benn bi man te man yàllaa ma yónni Seydina Abu Bakar la taseel jamono Seydina Abu Bakar nag yeble ne nañ xareeg moom Seydina Ammar mii ma nga jiitu woon ca xare ba ñuy xeex bu tar waaye dem nañ ba jullit yi bëgg a daw ndax boobu mbooloo mi daa bëri ñi topp Musaylama daa bëri jullit yi am ñu ci bëgg a daw Seydina Ammar mii moo jóg taxaw ca kaw yuuxu na ko yonent bi defoon ca Hunayn rek yuuxu ca kaw ne waaw jullit yi da ngeen di daw ajjana ji ngeen jëm di ci daw maanaam ku ci dee ajjana nga jëm ngeen di daw man de maay Ammar ibn Yaasir ñëw leen ci man ñu xeex nee na noonu la wax saaba yi yëpp daal di dëppaat nag mu daal di songu ak jaaseem ja di xeex bañ duur ko duur boo xam ne daal nopp ba dafa dagg as ndeer su tuuti moo ci def muy lang tafu ci kanamam waaye faalewut loola daa continuer di xeex ba yàlla dogal yàlla def victoire bi ñëw ci jullit ñu rey Musaylamatul Kazzab ndey gu bon ñaa nekkoon ca moom yëpp daal di daw nag kenn ku ne di muccal borom mu ne watam dil ayaamu wa yaati xilaafu Omar ibn al-Khattab summa Ousmane ibnu Affan summa xilaafatu Ali ibnu Abi Talib wa Ammar ibnu Yasir masalan yuxtada fi ljihaadi fi sabilillahi fi kulli maydanin jihad farishan bi nahaar wa rahiban bi leyli raxma annahu qad balaga min al umri 63 wa 90 aman mu ne nii la sax moo Ammar ibnu Yasir bañ gañee ci Musaylama itam daa continuer ba Seydina Omar nekk xalifa mu ànd ak moom ba Seydina Ousmane nekk xalifa mu ànd ak moom ba Seydina Aliou nekk xalifa mu ànd ak moom nekk koo xam ne misaal la moo xam ne fu ñuy joxe misaal cee mën a xeex moom la ñuy joxe exemple muy xeex ci mboolem tooli xeex yi nag moo xam jihaad la moo xam naafila guddi la nga xam ne guddi da daan nekk bëccëg da daan xare guddi mu nekk ab labbe maanaam ngir mën a jaamu rek mooy raxbaan te boobu bi muy def lii am na juróom-ñeent fukki at ak ñett nga xam ne ku gudd fan la daanaka tuuti ke manque téeméer mu ne wa yuxdesul xalaafu bayna Ali ibnu Abi Talib wa Muawiyata ibnu Abi Sufyan wa yandamu Ammar ibnu Yasir li jaysi Ali ibnu Abi Talib wa yashhadu maahu waqaat al jamal suma yashhadu maahu waqaat siffin wa yaqulu wallahi law darabuna hatta balagu bina saxaafati alxajab la alimtu anna ala alxaq wa annahum ala albatil ci loolu la sax moom Ammar ibnu Yasir ba Seydina Aliou nag nekk xalifa bi mu nekkee xalifa nag mu dem ba am wuute moo Muawiyata ibnu Abi Sufyan ñu am ak wuute bi ñu amee wuute Seydina Ammar moom daa tànn ànd ak Aliou radiyallahu taala anhu mu ne mu ànd ak moom waqatul jamal maanaam xeexub jamal moom fekkee na ko te Seydina Aliou àndaloon Siffin itam mooy xare bi nga xam ne nag ci la
Muawiya ibnu Abi Sufyaan dajeeg Seydina Aliou muy xale bu metti waaye moom Ammar mii mi ngi faroon ci Seydina Aliou te ba muy xeex itam mi ngi naan wallahi buñ ñu dóoroon ay jaasi ba yóbbu ñu dëkk bu ñu wax xajar ca tàndar may xajara itam du tee dinaa xam ne ñun ñii ñoo nekk ci dëkk ñoom ñee ñoo nekk ci caaxaan moom Seydina Ammar moo doon wax loolu moo ne way tax waqafu fariqan min as-sahabati la yandamuuna ila aliin wala ila muawiya mu'tazilina li hadihi al-fitnati al-kubra wa minhum Qusaymatu ibnu Sabit al-Ansari allazi shahida lahu rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi anna shahadatahu bi shahadati rajulayn bi qawlihi man shahida lahu Qusayma fa huwa hasbuhu mu ne xeex booba nag am na maanaam diggante Muawiya ak Seydina Aliou xeex boobu am na ci saaba yoo xam ne dañoo taxaw ci digg bi nanguwuñoo ànd ak kenn ànduwuñoo ak Aliou ànduwuñoo ak Muawiya bokk na ci ñooñu ku ñu wax Xusaymata ibnu Saabit nee na daal fitna ju rëy ji dugg ci biir jullit yi man duma ci ànd ak kenn àndaguma ci kenn mu ne Xusayma moomu nag su yonent bi da koo seere bu mat a jàpp mooy Xusayma mii benn seereem taxaw na taxaw ñaaru seer xam nga dañoo bëgg ci lislaam lu ñuy seere lu mu néew ñaar a koy seere ba mu des Xusayma yonent bi nee na moom ku mu seereel benn sa boobu doy na la waaw te wa kafaa billaahi shahiidan lañ doon wax waaye moom mii yonent bee ko seereel maanaam nit koo xam ne bu seeree benn moom ñaar lay taxaw moom dafa taxawoon ne du bokk ci ñaar yépp day taxaw lu tax mu ne yaxmilu Xusayma sayfahu wala yusaariku fi lmahraka wa yanzilu raaxibun siirataha wa hiina yusalu lima saa yaqifu haza almawqif wala yanxaasu li ahadi alfariqayni yaqulu inni antasiru xata qutila Yaasir ibnu Ammar fa ansuru man yaqtuluhu li anni samictu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu wayha ibnu Sumayya taqtuluhu alfi'atu albaaqiya wa hiina idin sawfa andamu ila li fariqin al uxra nee na Xusayma mii nga xam ne ku yonent bi seereel ne benn seereem doy na ñaari seere moom bi mu bokkul ci yëf yi léegi-léegi dañ koy laaj ne ko waaw yow lii nag lu tax bokkoo ci benn xare ci groupe yi mu ne non damay xaar ba ñu rey Ammar ibnu Yaasir ndax buñ ko reyee rek ña koy rey lay xam ne ñoom ñooy fi'atul baaqiya mais ña yonent bi la ñooy ña beew kuréel ga beew ñoo koy rey la yonent bi waxoon man maa ko dégg te it maa déggoon mu ne doomu Sumayya bi taqtuluhu al fi'atul baaqiya maanaam ñi nga xam ne nekkuñu ci dëgg dañoo beew rek ñoo koy rey kuréel booba kon nag naa xaar ba xam ñan ñooy rey bu Ammar faatoo rek ma xam fan lay bokk ndax bu faatoo dinaa xam ne ña ko rey ñooy baaqiya ba ma ànd ak ña ca des ba mu ne wa yasulu Ammar ibnu Yaasir Yaasir zawu salaasati wa tisxiina sana bi sayfihi wa huwa yaxtifu mubashiran al yowma al alqa al ahibba muhammadan wa ashaabahu wa yastarihi qalilan min anaa'i al mahrakati wa yatlubu sharaban yashrubuhu fa atawhu bi inaa'in fiihi laban wa hiinamaa yaraahu yatahallalu wajhuhu farahan wa yaqulu laqad qaala li rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam yaa Ammaar aaxiru shurbatin tashrabuhaa min ad-dunyaa surbatu labani suma yuusi man xawlahu qaa'ilan idfinuunii ma'a siyaabii fa innii muxaasamun wa yaaxusu sayfahu wa yandafu ila saaxati al-ma'raka wa yasqutu shahiidan nee na mu continué ñu xeex te ngeen dégg li Xusaymat ibnu Saabit wax nee na bu ñu reyee Ammar rek man ci lay bokk ndax xam naa ña koy rey ñooy ña Yonent bi wax ne ñooy kuréel gu beew ga nee na Seydina Omar daal Seydina Ammar yuuxu ca kaw te booba mi ngi am juróom-ñeent fukki at ak ñett nee na gàddu jaaseen dugg ci biir xare bi di yuuxu di bëggal ñëpp naan tey jii lay taseeg soppe ya tey jii lay taseeg Muhammad ak hizbuhu waaw maanaam gëm na ne dina faatu te gëm na ne bu faatoo dana taseeg soppe ba te mooy Muhammad ak saabaam ya mu ne mu delsi ba xare bi tàngee mu delsi toog tuuti noppalu ndax coonee xare bi mu ne yët leen ma naan fekk dafa mar nee na ñu daw indil ko ndab loo xam ne soowa ci ne nee na ba mu ko séenee daa bég daal di kontaan ne man de yonent bi waxoon na ma ne yow Ammar li ngay mujj naan ci àdduna mooy soow
kon nag ginnaaw yéen ngeen ma soow xam naa ne kon damay faatu yéen ñi den nag man déglu leen mu baax laay wax li may wax su ma faatoo sama yëre yii na ngeen ma ko sànge ndax damay layoo jeeg ñi ma rey te damaa bëgg yëre yi nekk preuve bi moo tax ba mu faatoo ba mu ko waxee loolu rek daa naan soow ma dugg ci xare ba di xeex ba daan ba mu daanoo nag ñu daal di koy rob ak yëreem yooyu ndax nee na yëre yii ci lay xare ci lay xuloog ña ma rey mu ne waxunaa faqat yandamu Xusaymata ibnu Saabit al ansari radiyallahu anhu ila jaysi Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu wa yaqulu al aana qad tabayyana al haqqu min al baatil nee na biñ ko reyee ba mu daanu nag foofu képp ci la Xusaymata jóg nag daal di ŋàbb jaaseem daal di dugg ci xareb maanaam armée Seydina Ali ci la dugg ne léegi nag affaire ba leer na nañ qad tabayyana al haqqu min al baatil al aana araftu man hiya al fi'atul baaxiyatu léegi xam naa ñan ñooy kuréel gu bew ga ndax mooy ñi rey Ammar te loolu mooy Muawiya ak ñi mu àndaloon ñoo rey Ammar ibnu Yasir mu ne wa yufaaji'an Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan wa Amr ibnu Aas bi rajulayni waaw yatafaaja'u Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan wa Amr ibnu Aas bi rajulayni yadxulaani alayhima yubassiraanihima bi qatli Ammar ibnu Yasir wa kullu minhuma yaddahi annahu qatalahu wa yaxtasimaani fihi fa yanfajiru Amr ibnu Aas baakiyan wa huwa yaqulu wallahi innama yataxaasamaani fi nnaari wallahi la wuditu anni mittu qabla haza al yawm bi 20 sana nee na biñ ko reyee ba mu daanu ba Xusaymatu ibnu Saabit dugg ci kii bi nee na ñaari nit ñoo ñëw bett Muawiya ak Amr ibnu Aas xam nga am Seydina Amr ibnu Aas ci saaba yu mag yi la waaye mi ngi àndoon ak Muawiya ñu fekk leen fi ñu leen defal tànt bi ñu dugg ñoom ñaar naa leen bëgg leen rey nañu kii Ammar ibnu Yasir bëgg leen kenn ku ne nag maa ko rey kii ne ko déedéet maa ko rey ñu koy xëccoo ci seen kanam waaye bañ ko waxee rek Amr ibnu Aas daay jooy yëkkat ca kaw ñu ne ko lii nag mu daal di jooy ne maa ngi war ci yàlla ne seenu dugg sa war a képp ngeen di xëccoo di Muawiya ne ko lu waral loolu mu ne damaa fekk ba yonent bi wax ne Ammar ibnu Yasir nii kuréel bu beew ba ñoo koy rey kon nag ñun ñi nga xam man de su ma sañoon ñaar fukki at laay faatu njëkk bis bii di am nga xam ne ci la ñuy rey kuréel gi ci la ñuy rey Seydina Ammar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh